bismillaahi rahmaani rahiim. boo liggéey da ngay bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah. sunu nuyoo ci sëñ Mouhidine mi nga xamante ne tey mooy seen jiit yabal leen fii ngeen ñëw ci commune bii ci ñu war leen a jébbal li nga xamante ne dañ koo sàkk woon ngir daara yi kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax comme ni ma waxoon léegi rek di rafetlu it jataay bi di rafetlu it mat gi ndax yaakaar naa ne su ma ko xoolee dara manqué wu ci mel na ni mu war a mel deme na ni mu war a demee lii nag xëy na njëkkul tey waaye nag man yi seen bopp ñooy wuute am yi ñooy wuute ndax ma son fee defu at waaye yaakaar naa ne booba bu ma ko fàttiwut ay basang la woon ren nag def nañ ay basang basang ak ceeb la woon ca jamono yooyu yaakaar naa ne booba it lan ko gëjoon a def ba yàlla dogal ñu dikkaat ci ren fas yéene koo defaat teyit di ko fas yéene di ko def tant que yàlla dogal na li nga xam ne noo ngi koy am di ko am li nuy mën di ko man di ko def ndax bu fekkee ne dañoo tudd enseignement pour tubaab la ñu indi ko muy jàngale kon nag yaakaar naa bépp njàng rek lu ñu tudd jëm ci éducation rek bépp njàng kon ci nga bokk nun loolu la ñuy rafetlu nun ñu ne nag at mu jot bu fekkente ne li nga xam ne mooy jëm ci éducation day ñëw nu di ko dugal ci école nasaraan yi daara yi itam war nañ cee am seen wàll ndax population bi ñun ñëpp la teyit xëy na njàng yi ba mën naa ne lu ci nekk lu fi ñëw la waaye nag nun sunu cosaan yaakaar naa mooy alxuraan ji tey moom lañ ma sa xam njàngum nasaraan wi lu nu jëggi la tolloon naag nag danoo nekk ci jamono yoo xam ne dañuy liggéey ci xam-xamu nasaraan waaye nag bu nu fàtte mukk sunu alxuraan ji nga xamante ne démb ak bërki démb moo fi nekkoon moom lan ma sa xam mu nekk sunu ngànnaay nekk sunu njiglaay nekk sunu lépp kon waruñu ko desal ginnaaw moo tax comme lépp loo xamante ne dañ koy tuddati di ci tudd éducation rek ñun dañuy fas yéene dugal alxuraan ca biir loolu moo waral lii tey ñu ne lu mu néew nan sàkk loo xam ne danañ ko jox sëriñ daara yi nga xam ne dana feeñ ci daara yi ñu sàkkal nu ñaan ci sunu commune bii sàkkal nu ñaan ci li nga xamante ne mooy man-man bi ba ëllëg nuy man lu ko ëpp loolu kàddu la yoo xamante ne sëñ Thierno mi nga xam ne mooy maire bi loolu yóbbante woon nañu ko ci yéen du ma ne sax yóbbante dañu ko yónni ci yéen ndax ni ngeen doone tey ndawul sëñ Mouhidine lan nun ñi lan doone ndawul sëñ Thierno mu yebal nu boole noog yéen ne jébbale leen ma teraanga ji te ne nag lu ma xeeb la lanu gënal nag te moom nu waxu ko it mooy nee na nu ngeen ko mën a gën a yaatale moo nu gënal ndax commune bépp la xamante ngeen nag waaye nu ngeen ko gën a mën a yaatale moo nu gënal bu ngeen déggee turu yaatalu it mooy dañuy soxla liste bi ndax la tax mooy ëllëg liste boobu nu mën koy déposer feneen di mën a amaat ci cër yoo xamante ne rek ñu ngi koy séddale ngir daara yi te bëgg nu caa néew li loolu mooy gis-gis bi foofee la it lañ ko waxee ndax bëggunu di néew li kon nag googe wet yéen ñu ci jàppale bu baax ndax kat fi mu ni yàlla moo tombé lii waaye leer na leen ne yéen ñi daje fii yéen ñëpp ak ñi nga xamante ne ñëwuñu fi seetam ndam lii am bërki de moo njaay donc sedd na xol bu ñëpp koy Sénégal yi di jullit sedd na sa xol muy xale bu jigéen bii nga xamante ne yàlla dogal na coupe international mu jël ko teyit li ma leer mu bokk ci ñun bu ñu ko dee xool ci ñun la bokk kon nag loolee succès la boo xamante ne lu nuy rafetlu la ñun ñëpp teyit nuy war a ñaan yàlla alxuraan yi ñu gën ko jëme kanam dugal xale yi ñu jàngi alxuraan ndax kat njariñ dong la njariñ la fii njariñ la fa nu jëm kon nag waruñu koo sàggane loolu yi moo waral lii tey nu andi ko xeeb ko trop nag waaye nag olof nee na li ci kanam rawu ci bët nan fas yéene góorgóorlu rek te jàppalante te xam ne lii ñëwaat mooy ëpp lii te fas nañu ko yéene ñaanatuñu yàlla mukk ne lii daa jëm ci école nasaraan bi te lii jëmut ci daara yi loolu moom ñaanatuñu ko yàlla moom lu mu bu doon benn dong itam dana ko ne tipp ci digg ba lii jëm fii lii jëm fee loolu nag moom la sëñ bu ne woon waxal leen ma ko
te santal ma leen te gërëmal ma leen yooyu kàddu laa ne woon dinaa ko ci sànni waaw keneen ko wax Cheikh ñu yokk bi ndax li waral jataay bi bu amul woon xëy na jataay bi du demee nii kon bu ñu sant li ñuy sant yàlla mooy bu ñu yàlla jàppandale lu mel nii bañ mën leen ko jox tamit lu farataw doon lu war ndax li Ibra wax alxuraan mooy ndey lépp lu baax ndax mooy ndey lislaam ci itam yaakaar naa ne yéen ñi koy jàngale suñuy doom ngeen ñi ngeen di jàngalit suñuy doom leen kon luñ faay mën a def ci commune bii mu jëm ci alxuraan ci sunu bopp lañ ko def kon noo ngi sant yàlla bu baax bu ñu yàlla jàppandalee lii ba mën a ñëw ci yéen lii Ibra wax njàng buñ ko di wax cim réew ci jamono yii ñoom ñi yàlla teg ci bopp réew mi dañuy def ne lépp njàngum nasaraan moo ko moom waaye nun li nga xam ne ay jullit lan de ay doomi daara de ay doomi lislaam waru noo fexe ba leneen di jiitu ci suñu xol wala ci suñu man-man alxuraan loolu warta mën a nekk te jàpp naa ne lii tey am fii ci commune Darou Manane commune yu bari tey boo demee amu fa pourtant de lii ñu joxe ba lii mën a am commune boo dem ci Sénégal am na fa waaye yaakaar naa ne commune yi nga xam ne tey jii danañ na fourniture scolaire seen xel dem ci daara bañ jënd kaamil jëndug basang di ko def ci daara commune yu bari moo koy def commune yu néew moo koy def ci commune ci Sénégal kon bu ñu yàlla mayee ku ñu jiital ci sunu kanam nit muy sëñ Thierno di doomi daara juddoo ci daara xelam nekk ci alxuraan mu war a jàppale daara ñu teg commune bi ci loxoom mun ñu ne ko fourniture scolaire mu yëkkati mocca ba def ko ci école mu yëkkati mocca ba def ko ci daara def na lu ko war kon nu itam noonu ko ci sant ci di ko ñaanal waaye di sàkku ci yéen ñaan itam commune bii nu nekk ñu dénk nu ko doyloonu tàmbali sëñ Thierno ne ci bopp bi ak ñu topp ci moom ñëpp suñu borom defal nu jàmm defal nu ndam ba fu ñu ko bëgg a àggale nu àggale fu ci barke alxuraanul karim ba lii ñu yéene bu ëllëgee lii nekk asakay li ñu yéene ndax ko làmb xol yi moom lu ëpp lii ne na ci xëy na man bi moo fi nekkul kon nag noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm. jëf juñ ci jëfal nga leen a jaajëf kon lii ñi commune bi yëpp ngeen ko defal defalu leen ko rek seen maanaam ñu ne ci commune bi yëpp ngeen ko defal kon nag ñëpp la ameel cant li ñaan gi yéen a ñaanal seen bopp ndax yàlla moom boo koy defal lu baax dina la ëpp na dina la doy na dina la metti na dina la fi nga koy def waroo ko fee def waaye bu lay fay noonu lay mel da lay jural rek dina la jomb na la dina la ëpp na dina la dumal si yëlla woo ko kon nag seen bopp ngeen ñaanal li ci des mooy sëñ Thierno tey sëriñu daara yi ak ñi fi teew ñëpp daal ñuy rafetlu jataay bi di ko wax dëgg yàlla di ci am xol bu sedd loolu ndax lu ñu yàgg bëgg la lu ñu yàgg bëgg comme ni ñu ko waxee rek alxuraan moom yaakaar naa moo jiitu ci mooy mujj kon nag bu yàlla dogalee ñu am xelum sédd école yi nga xam ne tey ca dotation bu génn dañ ne fond dotation dañ ne léegi pour école yi la kon nag yàlla dafa def sëñ Thierno def ay pexe ba nga xam ne daara yi aussi dañ ciy sédduwaale loolu aussi mën naa ni jéego bu rëy la jéego boobu it ñu ngi ñaan it ngeen ñaanal ñu ba bu ëllëgee luñ mën ren bu déwén nu mën lu ko ëpp ndax ku ne xam ne moom sëriñ Thierno doomi daara la ku ne xam ne léppam daara la ndax ku ko xam yaakaar naa ne xam ne lu mu am da dëna seet daara yi daa fekkee nag commune ci boppam surtout suñ commune yi dooleem bëriwut waaye nag lépp luñ man lu xam ne tey lu jëm ci commune bi wala biir Darou Manane wala feneen ak feneen lu tépp luñ ci mën seet leen incha allah rabbi danañ ko def te yaakaar naa comme li Ibra wax lii dañ koo tàmbalee rek yaakaar naa ni leneen nga ñëw lu ëpp lii yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci wàllu woowu ngeen di ko dolli ñaan fu ngeen toll ak di ko taxaw ci lépp lu ngeen man loolu it ñu ngi leen koy ñaan di leen di ko tàllal loxo di ko ñaan sëñ diine mi nga xam ni moom moom ngeen représenté mu yabal leen fi di ñaan it yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal dëkk bi it jàmm rek di fi sax ndax kat li ngeen nekk wax dëgg yàlla mën na ne moo téye dëkk bi moo téye àdduna bi ndax alxuraan moom yaakaar naa fépp fu mu tumuraanke yaakaar naa boobaat bekkoor a fay am kon it lépp luñ mën suuxat ko incha allah rabbi danañ ko def ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf jégul ci kàddu wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu ci di leen siyaare waaye di leen baal àq waaye di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq di leen nuyu ak siyaar nag ci turu sëriñ Mouhidine Mbacke ñi nga xam ni mooy seen kilifa nit ñi jàngale alxuraan ci dëkk bi sëñ Maam Thierno teg ko ci sunu kanam waaye di leen nuyu ci jëwrin sëriñ Bassirou Diang di leen nuyu ci mbooleem sëriñi daara yi nekk ci commune bi yëpp rawat na yi nekk ci biir Darou Manane
mu mel ni dañoo ñëwoon fii teewalee fi ñoom ñëpp tey jii man ak Serigne Cheikh Diagne mi ak Serigne Thierno Diop ak Serigne Khadim Sylla ak Serigne Bassey démb yaakaar naa ci leen ko wax Serigne Mouhidine mu jokkoo ak Serigne Bass wax ñu ko bi ngeen ñu ne ajjuma ci 4 heures ñu daje feeg yéen ci lan bokk toog ñu waxtaan ba déggoo ne ñun kat mën na leen fee teewal njëkk dese ña ngi ñuy xaar ko Serigne Mouhidine ngir ni bu ñu fa jógee rek dañ fay dem xool nu ñuy doxale lii nga xam ne diggéen ñu ko jox jëm ci daara yi na mu gën a rafete kàddu yi nag du kàddu yi leen lu may kàddu yi sant rek as gor bokk na ki lii tegtale ne as gor la mooy bu ko moroomam gor defaree lu baax mu sant ko tey suñu borom moo njëkk diggal ci alxuraan ni di leen ma sant la in shakartum la azidannakum di leen ma sant bu ngeen ma santee ma dolli leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxaat ba tey ni ku santu nit doo sant yàlla ndax suñu borom lu mu jox doomu aadama rek daf koy jaarale ci nit kon sant am gi am solo ci bala sa moroomu gor defaree lu baax nga sant ko loolu rek moo tax ñu yëkkati kàddu yi ak kàddu yi ñaan boo ko defee rek ngeen xam ni ci turu sëñ Mouhidine ak mboolem sëriñ daara yëpp ngeen xam ni ñun sant nañ leen gërëm nañ leen nda lii nga xam ne da ngeen ko yëkkati jëme ko ci daara yi yaakaar naa tey njëkku ci yaakaar naa bii 2 yoon wala 3 yoon tey réew mi moom yàlla dogal na fi ne li ciy dox ñëpp a ko xam waaw ñun boppam xam na ni li ngeen def seen man-manu bopp ak seen bëggu bopp yéen ñi nga xam ne yéen ne ci commune bi ànd koog sëñ Thierno moo tax mu am waaye nekkul loo xam ne dañ ne kat force di ngeen koy def ngir droit la wala yoon la woo xam ne kat mun tëral la ngeen war koo def kon sëñ Thierno moom sant gi dañ koy jaarale ci yéen ngeen yeggale ñu ko da ngeen ñu ko xamal ni ko sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko bu baax jàpp gim ñu jàpp ak bàyyi gi xel luñ yëg la kon na ngeen xam ni ñun sant nañ ko bu baax sant nañ yéen ñiy liggéey ci commune bi yëpp ñu ngi ñaan ci barkeb alxuraan it li ngeen yéene ci commune bi te lépp di lu rafet yàlla na ngeen ko matal ba matal ko noo xam ne dafay kawe seen jort lii nga xam ne jox ngeen ñu ko daal bu leen jàpp ni mukk lu tuuti ci ñun la lu rëy rëy ci ñun la na yëg dafa dàq lépp ci lii ak yëg lay tegtale seen diggante ak yéen ak yëg lay tegtale seen diggante ak yéen boon genn basang laa dafay rëy ci ñun lool ba yàlla dogalee ne mu toll ni mu toll kon yéene ji ngeen am ci daara te wax ko mu mel ne day door a tàmbali waaye li ci kanam dafa mel ne seen yéene ni ma dégg seen i wax li ngeen yéene mu ëpp doole fopp li ngeen jëfagul seen yéene jooyu yàlla na leen suñu borom jàppale ba ngeen yeggale ko bu ko defee ngeen xam ne ñu ngi leen di gën a dénkaat seen bopp bu baax ñu sëriñi daara yi lépp loo xam ne gis ngeen ni que lii baax na ci dongab daara wala ci sëriñub daara loolee ñu ngi koy sàkku ci yéen ngeen jàppale ñu ci da yaakaar naa doomu aadama suñu borom daf ko bind ci matadi ba jamono mooy dafay bëgg ko ko jàppale rawatina nag sëriñ daara ak dongab daara rawatina nag sëriñub daara bu nekk Sénégal gii ak dongab daara bu nekk ci Sénégal gii nag ku ne xam na ni lu ci baree bari ci sax ñi jiite yëf yi jàpp na ni sax sëriñub daara ak dongab daara ñoom li nekk du dara waaw nekk dara fekk ñoom ñoo nekk li nga xam ni mooy li gën a yàlla gën a yonante sallallahu alayhi wasallam ci yaakaar naa dama koy wax toujours soxna Ndate mi nga xam ni barki démb dafa demoon Dubaay daje fa ak réew yu bari mu indi ndam li réew yooyu mu fa bokk la nekk di joŋante ak ñoom ku leen ni woon soxna si kat fa mu jógee amul lenn lu ko état warlul moo ko daan jàngal du nga ko gëm waaw kon yaakaar naa sëriñ daara yi jàmbaar lan lool waaw na ci dëkk état warul la dara nga def man ba yow nga génn fa koo xam ne bu demee ci meneen réew lan fay joŋante moo cee jël ndam kooku yaakaar naa lam nekk ku ko jàppale dara dina ca gën a gis yenn résultat kon sëriñ daara yi ñu ngi ci yoon kon nag lu ngeen ñu gën a jàppale day tax mu gën a baax rek dëkk bi nag moom day dëkkub daara waaw day dëkkub daara na Daarul Manaan gi daara la woon waaw sëñ Cheikh Baal bi mu koy sanc dara taxutul mu sanc ko lu may jàng ak jàngale ak di yare moo taxee bi mu sancee bokk na ci li nga xam ne moom la njëkk a def ci dëkk bi mooy dafa dem wut ay nit yi alxuraan indi leen ci dëkk bi nga ñu dafa jàngale alxuraan waaw la mu bëgg na suñu borom defal na ko ci ndam mooy dëkk bi nekk dëkk boo xam ni gone yi fiy juddoo dañuy am xam-xam am yarub diine yaakaar naa Daaru Maan niiwaane gone goo fi gis fi ni ci firul ijji dañu ci ëpp ci ñoom ci daara yi nga xam ne sëñ Cheikh Baal la moo ko tànnan indi leen fi ca daara yooyu leen génne kon sëñ Cheikh Baal li mu bëgg suñu borom defal na ko ci ndam sëñ Maam Thierno ñu ko fi wuti it ku bàyyi xel daara la ku bàyyi xel ak ñoon daara la ñi sin bu bi wayeef na la waaye kenn ku nekk ñun yëg nga respecté biir ak joxub cërub biir bu mu la joxub cër boo xëy leer la du sa jëm bopp waaye li nga yëngoo tax jamono bu ne ku ci toogal ci ñun dañuy soññ wax ñu yéene ji am ci ñun yéene joo xam ne ak kàddu yi soññ yoo xam ni da lay dolliwaat laxasaay dolliwaat la góorgóorlu leer na ma ne lii de xam naa sëñ Thierno su umpandiwut ak moom na moom lay liggéeyal
waaye lii de bu doonte ne benn kaamil alquran la mu yëg ni jël ngeen ñu ko jox ñu ko bu ko yëgee xolam nag sedd lool te incha allah nun mën a def it pour suñu wàll bopp mun mu yëg ko den ko def waaw ndax teraanga baax na ci su gor bu loo ko defaree nga di ko siiwal waaw fi ne li ngeen def ni lu am solo la maanaam lu mu gën a yaatu rek moo ci gën da loolu da ab soññee la ci ñeneen ñi nga xam ni parce que war a def te defuñu ko kon ñun moom fu ñu ko mën a jotal rek pour maanaam wan nit ñi ni yéen ñii kat yéen a ngi def li ci daara incha allah loola des na ko def waaw bu ko fee sëñ ci yaroon ngeen gën ñu koo santal xam ni ñi ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo may ndam commune bii mu nekk de kenn jéppiwu ko fi ca suñu borom dimbali na ko bu baax defoon naa ne sax dinaa ko fekk ba biral ko mooy bari na ci nit ñoo xam ne rawat na ci nit àddina yi poste yan nekk seeni nit la tax ñu jàpp leen ña ca gën a bari ab jox leen ak def sëñ ci yaroon suñu borom da ko dimbali jox ko jikko joo xam ni bari na fii ñoo xam ne jox nañ ko seen bopp boo leen moom leen sëñ ci yaroon defal mën nañ ca mën a teg seen baaraam waaye jikkoom ak itteem mooy li nga xam ne moom la leen defal ci loolu moo gën lépp kon moom dafa am na ko suñu borom melal muy jikko ak itte joo xam ne moom la jox nit ñi ba nit ñi bëggal ko seen bopp muy door a jël nag jëfi àddina yi di ko ci teg kon lii moom na ngeen xam ne lu rëy a rëy ci ñun la waaw lu rëy a rëy ci ñun la ci kàddu yi ma yëkkati nag kàddu yi mboolem sëriñ daara yëpp laa ko yëkkatee ndax yàlla dafa dogal ñun ñëpp benn lan nda lu yëggut dara lan sosoon kuréel goo xam ni dañ koo def ngir ni ku jàngale Daaru Manaan rek da nga ciy bokk waaw weer wu ne ñuy dajaloo di waxtaan di sottantey xalaat waaw kay yàlla dogal loolu mi ngi dox bu baax kenn ku ci ne ñu am lu la dénk ñoom itam ñu dajaloo dénk ma seen kàddu ba tax na lu ma fi yëkkati ci kàddu rek seen tur laa ko yëkkatee waaw waaye kàddu gi daal mu gudd mu gàtt kàddu yi sant ak ñaan la rek jërë ngeen jëf yàlla na suñu borom jàppale leen te gën leen a may ndam bu ko defee rek li ngeen yéene lépp ngeen mën koo yeggale jërëjëf jërë ngeen jëf ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم